génnee Khady waxoon nañ ko ci plateau bi ñu daal di voilà ñu doon ko félicité bu baax parce que je pense que suñu fierté la ñun ñëpp waaye nag am événement yoo xamante ne jot nañu am bi livre boobu lee génnee ndax beneen journaliste bu nekkoon fii Walfadjri nekk léegi Sen TV mu di Pape Cheikh Sylla dafa def ab vidéo daal di ci ŋàññ li nga xamante ne moo di ay passage yoo xamante ne dañu cee tudd turam Pape Ngagne Ndiaye ci page 52 bu ma juumul dafa am foo xamante ne dafay xamle ni moom moo doon def émission penco fii ci Walfadjri émission bi am buzz di dox bi mu téye ko pendant 4 ans bi mu fi jógee ñu daal di koy jox ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Sylla yore ko lu tolloog 3 ans waaye muy xamle ni Pape Cheikh Sylla du Pape Ngagne Ndiaye donc émission bi buzz bi nga xamante ne moom la amoon ak ni nga xamante ne noonu la doon doxee dafa wàññeeku bu baax moom bi mu ci génnewee loxoom ñu jëlee ci mu xamle moom Pape Ngagne Ndiaye que bi ñu jógee ci loolu dañoo daal di supprimer émission boobule nga xamante ni moo di penco kàddu yi la nag neexul Pape Cheikh Sylla ba tax moom également mu daal di def vidéo pour leeral askan wi d'après ce qu'il a dit di xamle ni non seulement émission bi marché na parce que Sidi Lamine Niass du bàyyi nit mu yore pendant 3 ans émission boo xamante ne marché wul mu bàyyi ko noonu muy dem ak moom et que li tax mu arrêté ko dafa am malentendu boo xamante ne dafa jotoon a am ci digganteem ak Sidi Lamine Niass mu daal di koy jëlee kon ci loxoom daal di koy jox Sophie Aodekon mi nga xamante ne dafa sàkku ci ñu daal di changer turu émission bi jëlee ko ci penco daal di koy tuddee Selebe Yoon bi nga xamante ne mu ngi daw ba tey ci télévision bi lee di Walfadjri waaye nag moom yamul ci leeral yi ndaxte dafa dem ba daal di xamle ni nawul kii lee di Pape Ngagne Ndiaye nawul parcours am daal di lim moom Pape Cheikh Sylla parcours am diplôme yi nga xamante ne moom la am rax ci dolli nag daal di traité rajo boo xamante ne fa la Pape Cheikh Sylla jaar mu di Oxygène di Pape Ngagne Ndiaye plutôt Oxygène di xamle ni rajo boo xamante ne la c'est les ratés de la banlieue ñoom ñoo fay nekk muy kàddu yoo xamante ne nag ñu baree bari ñaawlu nañ ko coach ci tontu boobule. waaw man dinaa je serai à l'aise bu wax ci maanaam ci lii penco bi koy Pape Ngagne di def fii ci kër gi maa ngi à Walf Pape bi ñu koy jël di koy jox Pape Cheikh Sylla maa ngi Walf bi Pape Cheikh Sylla di dem maa ngi Walf ñoom ñaar duñ ma bàyyi may fen maa ngi Walf c'est vrai que service yi moo xaw a changé ci diggante yi ci man mais maa ngi kii mais dama déglu man maanaam livre bi amee automatiquement dama gis ci Facebook laa gis dégg nga Pape Cheikh Sylla wax benn wax mais après bi ma déglu comme yow li nga ñëw wax ni ma déglu Pape Cheikh Sylla dama ko déglu waaw bi mu kiyee noonu ma jël livre bi ma àbb livre bi xool ndax li mu wax li Pape Cheikh Sylla wax que loolu la Pape Ngagne wax ndax loolu kii la bi ma ko xoolee effectivement loolu la wax li may condamné damay wax dans la vie il ne faut pas être prétentieux gis nga audimat affaire wu émission yow munoo juger sa bopp opinion bi mooy juger munuloo ne déet man jóge naa ci émission bi déet émission bi doxatul nangam déet population bi opinion bi ñii seetaan ñoo la ko mën a wax il faut nit da ngay dal côté boobu laa condamné man boobu bu may kii foofu laay condamné Pape Ngagne Pape Cheikh Sylla ma déglu kii bi mu koy wax son bi ma déglu ko commencement fa Pape Cheikh Sylla a commencé à parler bien commencement dafa wax bu rafet di dem parce que là foo daf doon défendre boppam di wax di wax ni émission bi demee woon doon yooyu wax version yow wax nga ko mais fi mu defee toj mooy xam nga fan mooy fi mu waxee affaire u Oxygène c'est là qu'il a débordé wax lu ëpp nit nag booy wax boo mënul calculer di nga wax toj parce que là quand bi muy waxee ne que Oxygène les ratés de la kii mais non mais attention mais ça c'est grave ça c'est grave li mu wax kenn du ko wax kenn du ko wax là c'est quoi les ratés ay kii non mais am na wax yoo xam ne gis loo tax gis nga nag ñi jàng ñoo dàq utiliser ay mots yoo xam ne du ñu xam conséquences yi
il faut arrêter booy wax da ngay mesurer say wax. et puis ne jamais parler ci coup colère. parce que moom laa leen doo déglu bien affaire boo koy déglu commencement il était posé. man maa ko déglu il était posé muy wax ndax il s'est défendu. parce que wax na penco nu mu demee bi fi kii demee bi ko Sidi joxe ak Awa Diouf ak Ousmane Sène ñoom ñëpp bi koy kii bi mu jëlee émission bi yooyu yëpp mu ngi doon wax normal. wax bu rafet man naa koy déglu rek. ba mu dem mais bi mu demee nag ba dugg foofu nag bi mu demee ba dugg ñaari wax. moo yàq ko ñaari wax. léegi même sax tey jii ci suba démb ci suba déglu naa Mamadou Mohamed Ndiaye. dinañ ci ñëw Mohamed Ndiaye moom mi tamit. mu ngi doon wax bu rafet ba dem nag dugg tamit ci benn wax bu ñaaw. booy wax ci rajo. et pour coach pour leeral askan wi li nga xam kàddu yi nga xamante ne moom la Mouhamed Ndiaye yëkkati. moom également dafa comme li nga wax Pape Cheikh Sylla am na droit bu ñu waxee lu amul ci moom mu toog def vidéo daal di wax ni lii ñu wax ci man amul joxe ay explication mais moom dafay ñaawlu le fait que mu tudd waa Oxygène parce que Mouhamed Ndiaye nee na Oxygène loo jógee mais nag am na mot boo xamante ne génn na ko mu di baatu góor jigéen. nit ñi également di ko ñaawlu bu baax xam nga moom laa lay expliqué dama ne. yàlla dafa tombé ñaar yëpp dama ko déglu ba su Pape Cheikh Sylla dama déglu ba mu jeex ba su Mohamed Ndiaye mu ngi toogoon moom ak Boubs ak Baami ñoom ñett ñoo ci doon wax à la rajo may déglu Mohamed Ndiaye disait wax nag wax bu am fulla wax bu posé parce que wax na ko teg na ko à sa place waaye fi mu demee nag ba dugg nag affaire kii la foofu laa déggal ba sax Boubs naa ko noonu Boubs sax moo ko doon jéem a di ko calmer parce que wax baa ngi doon dem di ëpp mooy wax boobu loolu moo tax sooy wax ci rajo ak booy wax ci télé ak booy wax ci kii loo kii xamal nooy waxee am na moo yoo xam ne ça ne se dit pas à la télé ni à la rajo doo ko wax muy génn loolu nag moom mooy yàq mooy li dal Pape Cheikh Sylla ci Pape Ngagne moom moo dal tamit Mohamed Ndiaye parce que am na wax yoo xam ne tam doo ko wax mais coach lu tax ñun suñu génération bi sax peut-être que ñoom ñoo ñu ci jiitu ñoo ñu mag mais lu tax ñun génération bi ñun ñëpp ñoo bokk génération. xef mu am crépage d'union entre ñun émission bi maa ko daan gën a def loolu fan mooy intérêt bi amul émission boobu mi ngi continuer di am keneen a koy gérer mais lu tax loolu wax bi daal di am vraiment ñun daf ñuy metti ñun ñi nga xam ñu ngi soog a dugg ci métier bi ñi nga xam ne ñoo ñu war a teete gën ñoo ñu roy ci ñoom fii laa toog ma ne Pape Ngagne man ba may naan xadi ko la nañ jënd livre bi lire ko bu ko defee mu gën ñu renforcer gën ñu yokk ko jëm ci li ñu nekk ñoom ñoo jox exemple ñu dem ci ay futilité ci ay détails émission ba ma ko yoree ci la ëppoon audio mag ba nga ko yoree lu tax loolu intérêt bi fan la nekk ñun dañoo amul modestie ñun ñoo amul modestie nee naa la émission yow bul jàpp ne benn wax moo am solo ci ñun ñi suñu génération bi dañ koy bàyyi xel ñun duñu ay star média bi mooy star tant que yaa ngi koy xam di nga dal mooy émission boo ko yoree dégg nga yow defal li nga ciy def nga bàyyi dem continue te ñu ngi toog fii ñeneen ñoo nekkoon liggéey béy ci waaram dem population ñi di seetaan bàyyi la ñoom ñu wax ñoom ñooy wax ne déet Cheikh Tidiane Gomis de moom de bi muy yoree fële sport de doxul ñeneen ñi tam ne non dox na ñoo nga bàyyi la ñoom ñuy wax mais yow bul dugg ne naan non bàyyi naa émission bi doxatul nangam yooyu boo ci duggee da ngay réer ci ay wax ñun wax ñoo dugg ci loolu ñun nag c'est ça ñun dañoo ëppal ñun génération bii nekk ci presse bi dañoo ëppal. dem nañu ba ku jógee ci télé bii dem beneen télé vraiment. man ça fait très mal vraiment doo dégg li ma la tant que teguñu suñu bopp ne que télé bi wala rajo bi wala journal bi mooy star ñun ñu bëgg a nekk star ci kaw yooyu. lii moo ñuy dal. lii rek moo ñuy dal tey jii Cheikh Tidiane Gomis man xam ne du baa ngi ni di génne ci télé bi di wax. waaye Cheikh Tidiane bés bu ma toogoon ni nangam kajji ma dem toog fële tëngéej nangam kenn du ma faal.
en tout cas diviser nañ bu baax askan wi mais également ndaw yi nga xamante ne voilà ñoom ñoo nekk ci milieu bi bu ñenn ñi naan que Pape Cheikh Sylla peut-être amul yar ndax warul traité de menteur ki nga xamante ne mooy NM de personne narcissique et cetera ñi ci des ñoom jàpp nañu ni kële amul woon droit tudd ko ci livre am sans permission am ci loo xamante ne surtout c'est pas fondé am également journaliste yoo xamante ne franchement ils en font trop je te jure en fait pour au lieu nga jéem a suude je me dis y a un problème mën nga am na ci coach ku ci mel ni yow xam nga personnellement Pape Cheikh Sylla xam nga personnellement Pape Ngagne Ndiaye peut-être mën nga leen réunir kii expliquer lii kii expliquer lii mais da ngay gis ni que ku ci nekk yaakam ci nga toog sa kanamu machine wala nga yor sa téléphone dugg Facebook pour am buzz éclair nga jël am ko boo xamante ne faral nga ko xaskale ba mu rab c'est moche en fait et nekkul image boo xamante ne baax na bu ñu ñuy renvoyer ñun wala suñu rak yi nga xamante ne duggaguñu même ci métier bi te bëgg si dugg en tout cas c'est très très moche li nga xamante ne non loolu la rek moom mooy poison lañ doon wax. dafa c'est les journalistes qui on a l'impression que c'est des journalistes c'est genre divisés pour mieux régner. doo dégg li ma lay wax milieu bi léegi moom moo dem daf leen ci benn dimension boo xam ne ñun suñu bopp muy man di keneen dañu war a xoolaat suñu waaw suñu doxalee ni ñuy defee ak ñoom doyen Laye Diaw ñoom doyen kii Abdoulaye Ndiaga Sylla ay ñoomin dégg nga Yves Jacques xam nga ñooñu ni ñu daan doxalee ñoom daan nañ fi def ba dem seen yoon doo dégg ils se prenaient pas pour des stars doo dégg la ma la c'est ça le truc mooy yow man wax naa la que télévision bi ak rajo bi ak journal bi mooy star yow doo star doo dara nit ñi nag ñoo leen dugal ci yoo nit ñi nag waaw parce que boo demee ñu naan non waay Fatouche waay yaa ngi toj tale bi yaa ngi toj tale bi waay non mais xale bi xoolal yow yaa mën gis nga yow boo jógee petit déj voilà boo jógee petit déj daal dootul doxati gis nga yow boo jógee mais petit déj bi ñaata ñoo fi jaar ñaata nit ñoo fi jaar c'est ça ñoom ñoo ko doon commencé defar c'est vrai ñoom ñëpp ànd ñu c'est ça mais am na sax continuité la. man coach sa man pour man loolu fierté la nga bàyyi dara nit ñëw jëmale ko kanam ba mu dépassé fi nga xamante ni foofu nga ko bàyyi mais bu comme li nga wax léegi dafa am ñoo xamante ni bu ñu bàyyee dara pour ñoom dafa war a suux wala dafa war a dellu ginnaaw ñi ngi yàq ñi nga xam ne ñoo nekk sa plateau ba ñi ngi yàq concept émission bi et je pense que ni loolu fierté la pour man nga bàyyee loo xam ne sa rakk avancé la na ko jëmale na ko kanam parce que tantôt bu ñuy gërëm dañuy gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko bàyyee lan moo tax nga téye sa livre ngay naan man bi ma fa jógee la émission bi suuf non vraiment loolu kenn du ko wax. ndeel rek man bi ma fa jaaree sama émission bi nii laa def dem naa bàyyi naa ko ak keneen. kooku continuer na ko. opinion bi nag moom mooy jugé. point final waaye boo ko waxee loolu kay tam gis boppam. d'accord et puis coach bu ñu sukkandikoo ci kàddu ba tey Pape Cheikh Sylla am na yeneen nit yoo xamante ne tudd nañu leen ci livre bi ñoo xamante ne peut-être ñoom dinañu def sortie pour daal di ŋàññi li ñu nga xamante ne bind nañu ko ci ñoom. xamle na ni également livre bi procès la contre Sidi Lamine Niass moom dina ci wax ou pas. l'avenir nous dira c'est ce qu'il a dit nee na que livre bi c'est un procès contre Sidi Lamine Niass ci ñi ko lire dinañ xam si c'est vrai ou pas. am na keneen koo xamante ne ak moom la ñuy tëjee oxygène la nekk. daal dina ci addu muy Malick Sow moo nekkoon monsieur Lopez ci Pod des Marichou moom journaliste la foofee ci oxygène ñaawlu na bu baax a baax li nga xamante ne Pape Cheikh Sylla wax na ko di xam le ni nag ñoom bu ñu nekkee des ratés de la banlieue Pape Cheikh Sylla moom raté république la parce que nee na dafa raté république encore je t'explique Pape Cheikh Sylla dafa ne bi ñu koy jox penco moom bëggu ko woon jël parce que émission olof c'est en wolof te comme moom dafa am ay diplôme et tout il voulait pas le prendre kii ne ko comme Sénégal nga nekk et que ñu ëpp ci sénégalais yi olof lañ dégg nga nekk parce que tu as des diplômes bëggoo def émission boo xamante ne dañuy làkk olof donc raté république nga foofu la ko tontoo leneen loo xamante ne également moom Malick Sow daal dina ci addu dafa xamle ni kii di Pape Cheikh Sylla soxnaam oxygène lay liggéeyee donc muy xamle ni kon jabaru Pape Cheikh Sylla du samay kaddu Malick Sow la raté de la banlieue la. coup de la xam ni day wax ci mer quoi kii Mohamed Ndiaye tamit loolu la wax nee na tamit bon moom mi di wax oxygène raté de kii la
pourtant jabaram ñoo na foofu di kii. xam mais nag nga gis nga oxygène dafa nekk foo xamante ni ndaw yu fa génnee dafa bari dañoo bari ba nga xamante ni nii li mu leen tuddee nii dañuy jóg dañuy reporter parce que journaliste yu bari oxygène moo leen formé donc. mais Fatou ñu ci bari leer na leen que xam nga mer moo mel noonu en fait ñu ci bari leer na leen que mais dañ ci profiter Sénégal dafa am ñoo xamante ne loolu la ñuy liggéey du matin au soir defal erreur bu ndaw ils en profitent pour t'enfoncer. loolu moo tax mooy wax xam nga li ngay wax. looy waxee dégg nga ay raté. mais nit rek c'est vrai parce que booy déglu Pape Cheikh Sylla nee naa la déglu leen rek Pape Cheikh Sylla commencement bi muy wax yëpp. mu ngi wax bu nice. parce que là il se défendait. parce que vraiment man j'étais avec lui. commencement bi ma koy déglu j'étais avec Pape Cheikh Sylla parce que là fu mu nekk mu ngi défendre boppam. mais à la fin xol la doon wax. mais nag après bi mu dee nag ba glissé ci ñaari wax yooyu. loolu lay wax mooy fu muy waxee ne que émission bi émission wolof la. dégg nga te man jàng naa man nangam. kii sax am na sa foofu nag mu ngi commencé déraper. mu ngi déraper boo ñëw nag ci wax boobu nag. boobu laa ne oh yaa. pourtant mu ngi doon wax bu baax mu ngi doon défendre bu baax boppam. foofu la duggee nag yàqal na ko. coach bi mi fekkee bañ fi nekkee kay xanaa dañu leen a jubóo ñu waxtaan vraiment lii moom dafa ñaaw nag. yow mi fekkee léegi. waaw xam nga nag. rek te moom nee na que lii lancement la. parce que dina bind. wax na ko waaw waru woon def vidéo rek daa waroon bind léegi la wax na ko nee na du fi yem. dina kii lii lancement la nangam man je pense que. dafa fi jaar bu waxee kee wax ñeneen dugg ci wax bi jëm rek gars yi commencé nangam parce que wax bi day dem ba law. mun na sax indi diggante ak diggante ñeneen ñoo xam seen yoon nekk ci. c'est ça seen yoon nekk ci. parce que man li ma ci wax mooy que maanaam booy def yooyu bul tudd structure. oxygène bi mu tudd. c'est ça foofu la yàqee lépp. comme yow ni ñu koy waxee oxygène. qu'on se dise la vérité. c'est un pilier la ci formation wu affaire wu journalisme ici au Sénégal. vraiment oxygène c'est pas quelque chose man ñaata nit laay gis mais boo gisee journaliste bu jaar oxygène. boo ko gisee nga xam mais qualité la lay defal. c'est clair boo ko génnee ci maison de presse ñooñu ay qualité non mais c'est ça parce que man am na ñu ma ci kii d'ailleurs même Coupe d'Afrique bi ma demoon ànd naa ci ak carte yoo xam ne. oxygène lañ jaar te boo leen yóbbu stade nga xam ne ñëpp ci biir doo dégg la ma la wax dañuy bind dañuy wax dañuy kii yu neex. mais kër gi ñaata journaliste oxygène la wala récupéré. ba si petit déj bi yaa Aïcha Diakhaté. bi nga xam ne dégg nga wala nangam. Soda Thiam tey jii. Soda Thiam moom mu ngi fi woo fale observateur. bu fi tudd benn structure bu amul élément. ñoom ñëpp ci foofu. en tout cas mer la rek benn affaire bu may wax boo xam ne mu ngi koy wax. man français laa jàng olof non. coach bu ñu dugg ci jugement bi. am na ñoo xam ne fii. mais Maodo Faye bi ngeen di gis nii. wax nañ Maodo Faye moo wax kii la bu leen làkkalee tubaab ngeen jommi. si madame en tout cas c'était bu leen làkkalee tubaab ngeen jommi. am na ñuy def journal wolof nii da ngay demee dégguñu tubaab dañoo jàng tubaab ba aar. c'est vrai coach nañ ko def rek ci compte erreur bi ñaan yàlla rek que dina fi jaaree et que moom suite bi mu wax que dina ko ci def du ci am di ñaan aussi que mooy Pape Ngagne ñaan que bonne volonté yi vraiment dinañu ci jóg bu ko defee ñu daal di juboo ñi nga xamante ne également dañuy profiter pour jaxase franchement war ngeen régler